aka ñoo bari caaxaan yow boo ubbee boutique ne yaa ngi jaay sàngara léegi yow nan nga mën a def ngir di contrôler kuy jullit ak ku dul jullit ak jan diine moo mayee di jaay sàngara di ko jaay ku dul jullit jan diine ko mayee jan diine ngay laaj xanaa diine bi nga bokk gaa ñu dem vaar jaalo waaw wala yi mën na naan sàngara wala yi mën na naan sàngara wala yi mën na nangam teewu koy wala yi mais du fekk mukk waaw loolu lan lañ ci commentaire waaw wax dëgg yàlla ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoté ko ñu leeral dëggu yàlla bi كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون أمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.